salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy ñëw ci suñu tomb tey bi soriwul ak li ñuy waxtaane ni ak yéen, ñu sànnante ci ay kàddu yu gàtt rek jëm ci commissaire Keita mi nga xam ni gis naa ko mu génn wax ci verdict bi nga xam ni bi moom la ñu def ci atte biñ doon atte Ousmane Sonko bërki démb digganteem ak Mame Mbaye Niang. mu mel na fay tuumaal juge bi nga xam ni moo doon atte, wax ni moom juge boobu juróom benn weer la tëjoon waay yàggul ci ginnaaw koo xam ni kii lii ñu jiiñ Ousmane Sonko moom lañ ko jiiñoon. kon ma répété man une énième fois ni man justice su Sénégal tollatuma ci guddi yu may wóoloo yoon ci réew mi. ñàkkul nag ay magistrat yu maandu yoo xam ni métier mi ak jaamu yàlla lañ ko jàppee, ñàkku ci. waaye man day ba ci sama yaakaar jeexee dafa yàgg. nga ne nag loolu waroon na def jurisprudence, mooy ñu sukkandiku daal ci atte bu njëkk ba pour atte bu tey bii. xanaa kon commissaire Keita mii moom day bëgg a naax walla bokk yi ñu ko fi doon jiiñ xanaa day dëgg mu jëfandiku ca, xanaa laa ne. ndax gaaw ngeen moos ci citation directe. ma ni ñaari mbir yu bokkul nan lañ leen di attee benn atte? ñaari juge yu bokkul, ñaari tribunal yu bokkul, ñaari avocat yu bokkul, ñaari procureur yu bokkul, nga bëgg mbir moomu ñu attee ko menn atte. waaye est-ce que cas yi bokk nañ? fii ñeexum ñebbee fi nekkatul, dofu ñu di golo ak a xam kër gu bari xaj. kon loolu rek day na ci cas yu wuute yi. xam ngeen ne mbir mi faaw ngeen sotti ci ndox mu sedd. waaye yow da nga xaw a am lu la doy commissaire. man su ma doon yow, à défaut de me suicider, maanaam su ma xarul dee noppalu ji, bañ a jàkkaarloo teeg nit ñi di leen xool les yeux dans les yeux, man damay ñox sama gen toog ci ruq. ndax yow yi ñu la jiiñ am naag amul, sab der setul, tilimal nañ la ci tilim goo xam ni soo doon ko goree da ngay nëbbatu. nit gàcce daan na ko rey muy ñiis ba dee, walla mu faf xaru ndax bañ gàcce googu moom muy jàkkaarloo teeg loolu. am nga loola doy sëkk, ndax kaawu Austin bi moom soreetul, mi ngi nii yàggul. ak yeneen kaa yoo xam ni yi la waroon mooy nga bañ a nekk di tilimal nit ñi yow, te jéem a seet lu la seetal. gëmuma ni yow sooy wax patriotisme moo la tax di wax, réew mee la ñor. déedéet, nii ngay comporté woo xam nañ ko di ci réew mi, miis nañ ko ñu ngi koy bëgg a miis ci façon nit yoo xam ni ndeysaan partisanerie rek. parce que dañoo tàmm lu bon, tàmm lekk lu bon, tàmm dund gu neex, tàmm xaalis di ko manipuler, te loolu état rek moo ko mën. kon topp ci ginnaaw état di def ay sale besogne moom yomb na trop. juge Keita moomu nag su fekkee ne moom dañu jàpp ne partisan Sonko la, loolu à qui la faute buñ ko jëlee jox ko mbir mi? qui peut le plus peut le moins. soo mënee jël ay juge kañ yoo xam ni da nga leen di defloo ak i procureur di leen defloo li la neex,
yaakaar naa ne kon isolé koo xam ni kii ragal nga ni du la defal yoon moo gën a yomb fuuf. te ku jëkk ki beneen juge bi dafa désister woon te avocat bi la ñu wax ne moom moo récusé woon boobu juge. waaw lu tax kon avocat Mame Mbaye Niang moom mënta woon a def li avocat que le defoon ñu ne déet ngeen dem ngeen da ngeen a dugg ci compte Facebook Keita fekk fa la xewoon ci Jean Juan Branco bërki dem rek loolu lay waxaat. dugg ci compte Facebook nit daal génnee fa wax yu mu waxoon kii nangam ay position personnelle et privée loolu ku ne am nga droit am ko. ku ne am nga droit am ay position personnelle et privée. fii ci Sénégal gii yàgg nga ko dégg yow ay nit ñoo xam ni ci wàllu yoon la ñuy liggéey wala ci police wala jël position yoo xam ni daanaka def nañu procès nit te demagul tribunal. gis nga fii ci réew mi ay nit ñoo xam ni ñii ni ñu koy waxee ci baat bi lay bëgg a fàtte bi ñuy wut parrainage ab premier ministre taxaw na fi kañ ne ñett wala ñeentay pare ñooy dugg te booba parrainage ba pareegul. loolu loo ciy wax looy wax ci ñi nga xam ni ñi dañ fee joxe ay élection résultat te résultat yi wàccagul. xam naa moos di la wax demal toog jaru ko ndax foofu nga nekk noonu li nga tàmm dootoo ci dellu ginnaaw. waaye à ton âge nga xam ni benn tànk dugg na bàmmeel li may wax ñëpp rek moom laay wax sama bopp it nag ku weesu 60 ans 70 ans war ngaa xam ni sa benn tànk gi ci biir bàmmeel. kon nag la Gana Messere waxoon waaja mbay demal toog moom lañ lay wax demal nga toog. ñu ñëw nag ci suñu tomb tey bii muy inscription ci liste électorale yi. jàpp nañ ko defe naa juróom benni fan ci weer wii. li may jëkk a tàmbalee nag mooy wax dëgg yàlla date bi fi ñu ko jàpp moom baaxul. dëgg yàlla nag baaxul ndax tàngoor wii ngeen di seen waxtu wii nii. gis ngeen mbedd mi bu ngeen génnoon du ngeen gis paaleen du ngeen gis gayeen du ngeen gis mbengeen du ngeen gisub ndooyeen lii ma leen di wax ku ko weddi na génn ci mbedd mi. kenn ci ñoom kuy circuler doo ko gis. man léegi laa jóge ci biti léegi di doxi samay soxla dellu si waaye ñooñu ma leen wax ak catégorie googu du ñu génnal kenn dem di bindu ji ci liste électorale fekk ñu woor. loolu nag kon ku def liste électorale renouvelée nga xam ne déjà amaguñu 15 jours buñ koy am danañu daw kon 15 jours yoo xam ni kenn du dem bindu ji ay benn nit parce que nit ñi mënuñu xëy suba ci naaj wu tàng wi di nekk ci biti di mar ba pare boole kook di bindu ci liste. kon date bi nañ ñu dimbali ngir yàlla su fekkee ne sama kàddu gi mën ngeen ma ko àggaleel fa mu war a àgg ñu delloo date bi ci beneen date boo xam ne bii nit ñi daañu mën a xëy ndekki ba suur naan ndox yal fandoo seen butéelub ndox bu ñu demee gisuñu lu ñu xam mën a tooyal seen bopp mën a bindu ci liste yi. kon nañ ko def lu mu gàtt ñu def ko le 20 mars nga xam ni day jege xëy na sax korite gi la ca des suñ ñi nit ñi bu ñu waree mën a dem bindu ci. bindu bi nag obligation la acte citoyen la képp koo xam ni kii daal sénégalais nga te yow li ngay dund nga xam ni lii lu metti la. man nag waxuma ci ña regg waxuma ci ña seen aajo di fajoo ñi tàyyi ci xiif laa wax tàyyi ci mar tàyyi ci feebar doo faju tàyyi ci ñàkk liggéey rawatina ci ndaw ñi nga xam ni ñii amuñum xëy amuñum gont moo tax band yi bari ñooñu laay wax. ñi tàyyi ci seen métier dee li ko waral mooy importation abusive nga xam ne dañuy jële ay marchandises ak i bagages yoo xam ni day rëy ñëw rey menuisier rey tailleur fëgg jaay bii moo ko rey yeneen ak yeneen ba nga xam ni fi mu ne kenn amatu fi métier moo mën a liggéey. su ngeen tàyyee ci
mënatuloo liggéey ba dundal la. su ngeen tàyyee ci géej gi ne xus ak ay jën fees dell, géej ak keccax mënatuñu koo lekk ndax suñu géej gi ñu jaay ko ay bateau yu mag, ñu ñëw manq ko ba suñu doom yi di génn di nappi feneen, ñu leen di rey ak di nangu seen gaal. su ngeen tàyyee ci séddoo alalu réew mi, ñun ñu toog ne tocc, su ngeen demee ba gëm ni fatalité amatul, li ñu nekk mën naa jeex, da ngeen di dem bindu ji ci liste électorale yi. bu wote jotee ngeen wote. man lii ñëw ëllëg de xaw ma ko, kii ñëw ëllëg xaw ma ko, waaye lii ñu nekk moom lu war a changer la moom. ndax nekkin wi baaxul, dundu gi metti na ba àgg fu metti di yam. loolu nag ku dul borom kër, jabootoo, amoo responsabilité, amoo ndey ak baay yoo yor, amoo njaboot yoo yor, amoo soxna yoo yor, amoo bëgg a jël soxna mu tëla, amoo bëgg a faj sa soxla mu faju ba ngay soppaliku fàq maana ku dóorekat, kooku mënoo xam li may wax. ab mbir nag soo nee baaxul, da ngay def lu ko dindi. mën ngeen a xaar lool nag, bu fekkee dem nañu ba ca bés ba te changé wuñu ko, kenn ku ci ne na nga jàpp ne sa bakkan bii ngay sowe si, mu jaral la ko nga teel a fajaru. waaye moo gën ñu toog ba mu des juróomi fan, fukki fan ngay daw tell rajax te mën na am doo bindu. dem leen ngeen bindu ji ci liste électorale yi. ñi amul carte d'identité profité amaale ca carte d'identité. ñi nga xam ni seen carte d'identité amul woon wote, ñu bind leen pour ñu mën a wote. loolu moo war. man nag sama wàllu bopp man en tant que citoyen ak sama moyen yi ma am yu néew danaa ànd ak sama njaboot ñu jéem ci pexe mi mooy lan. am naa taxi ñaar yoo xam ni danaa jël la ma am jox leen te duñ ko bañ parce que sama njaboot lañ. koo xam ni kii bëgg ngaa dem bindu ji te amoo lu la yóbbu, danañ la yóbbu incha allahu. li may wax sama njaboot a nga koy dégg. képp koo xam ni kii daal mag nga it nag, di mag moo xam ni mii sa tànk baaxul wala sa yaram attanu ko wala dox bi yomb la, sama numéro téléphone danaa ko bind fii ci vidéo bi. koo xam ni kii bëgg nga ku la yóbbu ca lieu de vote ba, soo ma woowee danaa ñëw wala ma yebal la ndaw lu la indi yóbbu la ba ca bureau ba. soo paree nga woo ko téléphone mu jëlaat la yóbbu la sa kër. xanaa loolu moom bu ko ñëpp defee dana yomb. kenn ku ne quartier ba nga ne jéem a la mobiliser ndaw ña ak mag ña, góor ña ak jigéen ña. du affaire politique nag, waaye affaire citoyen la. ndax man duma ci xàmmee ku bokk fii ak ku bokk fa ca des. nañ wote rek, ku mën sa moroom duma. loolu daal mooy li ñu mëntoon a ñàkk a wax tey. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.